TP TV télé askan wi TP TV suñu moomeel. ñu ngi nuyu di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ak naaj bu tàng bi wante nag li ñu taxaw fii boo jar na ko ndax dañuy noo fatt amuñu du mënuñoo dugg mënuñoo génn kon loolu moo tax ñu taxaw fii ci naaj bu tàng bi man maay quartier bi quartier Serigne Mansour quartier bi quartier Serigne Mansour bu Kër Massar Nord la mu ngi bokk ci commune Kër Massar foofu quartier bi mu ngi tudd quartier Serigne Mansour léegi nag liñ fi taxawloo mooy li ma wax rek naaj bu tàng bi métti na lool wante nag jar na ko ndax fi mu nekk nii dañ noo fàtt amuñ yoon bu ñu dugg amuñ yoon bu ñu génnee kon mbooloo mi dugg nañu libéré suñu yoon lañ na ko libéré dañoo soxla ñu ubbil ñu suñu yoon ñu mën a dugg mën a génn suñu oto yi mën a dugg suñu oto yi mën a génn ndax tey ku ci am oto tey mu nga yëpp fanaan taliba voilà ku fi am malade fi mu nekk nii tey guddi am nga problème bu rëy parce que noo xamoo noo def ak moom kon boog ñu ngi présenté rek di yem foofu di jox sama adjoint Dame Niang mu àggale la ca des jërëjëf merci. ku mbooloo mi maa ngi tudd Dame Niang maa ngi dëkk ci quartier Serigne Mansour bu Kër Massar ñun nag dañ fi amoon benn problème ak benn promoteur immobilier bu Dakar Eco City ay jamono dafa ñëw fekk suñu yoon mu def ci ay garab ñu interpellé ko ak chef de quartier bi mu xamal nañu mbedd mi kat daf koy laal pour protéger ko ak sàcc yi daan dugg ci biir këram garab yi nag daf ko fiy jëmbat pour su paree mu dindi ko dugal ko ci ay quartier am à notre grande surprise bi ñu demee ba xam ne mbir mi dematul noonu dafa far rek di jël ci kaw tali kii bi di ci tabax bi nga xamante ni wax nañ ko préfet ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor documents yi. préfet bi mu fi yabalee benn équipe technique ca suba sa rek mu commencé yeneen fondation te loolu nag lu ñu jaaxal la kilifa quartier bi def nañu benn pétition dem jébbal ko à notre grande surprise démb am nañ ci ay surprise yoo xamante ni dañu xëy ba 3 heures muy def yeneen yoo xamante ni ñun xamuñu ko moo tax tey ñu woote point de presse bi pour xamal ko adduna bi xamal ko waa Sénégal gi yëpp ne fii ku fi feebar guddi boo jaaree ci yoon bi nga xamante ni du yoon principal bi sa oto dafay ngiroo te ku yor malade ku yor malade jaar ci yoon boo xamante ni doo ci am benn nid de poule benn problème dafay baax kon nag quartier bi yëpp nee nañ seen yoon la ñu bëgg kon nañu jox suñu yoon balaa leneen di ci xew parce que xale yi mobiliser nañu mag ñi mobiliser nañu jigéen ñi mobiliser nañu te lii fii mu tàmbalee nii tey la tàmbali mais kenn du xam nag fan la yem kon ñu ngi ñaan autorités yu bees yi ñu def ci seen kéemtalaayal kattan ba ñëw lijjanti lii ñu ngi koy ñaan autorités yu bees yi préfet bi nga xamante ni nag gis nañ ko fan yi muy liggéey bu am solo ci Kër Massar ñun nag ñu ngi ñaan mu ñëw teewe suñu quartier bi xool ko donte nag bind nañ ko lettre mu defal ñu loo xamante ni mooy recevoir ñu jox ñu ay promesse te bi mu ñu joxee promesse ci quelques jours rek yabal na fi équipe technique am waa Kër Massar it mairie Kër Massar ñu ngi koy gërëm Adama Sarr moom it yabal na fi équipe technique am kon ñu ngi sant yàlla di sant ñëpp di ñaan yàlla jox ñu suñu yoon bi ak autorité yi suñu mbedd mi boo ko xoolee ci suñu plan global bi nga xamante ni sant nañ yàlla parce que suñu dëkkuwaay bii nii am na autorisation de lotir am na bépp këyit boo xamante ni war nañ ko am moom nag daf ñuy tiitalee ni dafa yor titre foncier te titre foncier boobu laata muy tabax këram yi suñu quartier bi moo ko fi jiitu ay at kon ba tax na bu yaakaaree ne moom titre foncier boobu noonu moom la mën a di ñu tiitalee ak suñu délibération bi nga xamante ni lépp lu mu war a am na ko waa dëkk bi nag duñ nangu yenn yi de loolu moom waa dëkk bi duñ ko nangu te xale yi duñ ko nangu ñu ngi ñaan daal autorité yi ñu def seen kéemtalaayal kattan ba wàlluñu balaa leneen di fi am wasalaam. le président des promoteurs du Sénégal nañu jox suñu yoon lañ soxla dañoo sonn dañoo tay ndax kat ñun yéen ñi ku ci nekk en travail pour ñu traverser Ganouss gi dem dafay nekk problème ci ñun ku ci sa doom feebar doo mën a génne ndax Ganouss gi kon nañu jox suñu yoon lañu soxla jox leen suñu yoon suñu papier yëpp ngi ci ñun dafa am doole duñu ko wan
moom mu abal ñu jox mu may ñu ndax boog doole warut a jaay kenn waru koo jaay kenn ndax moo ko moomee sax war nañu koo may astamalaak boo ko moomul Babacar Faye jox ñu lu ñu moom Babacar Faye jox ñu lu ñu moom. Bonjour, je suis Madame Diaw, Mme Fatou Bodian. Alors, nous demandons aujourd'hui à Monsieur Faye de libérer la voie publique. Il a occupé illégalement notre voie. On est en perpétuel danger. Si toutefois, toutes les femmes ici, si on est en travail, c'est compliqué pour nous. On est en perpétuel danger. Monsieur Faye, libérez notre voie. Libérez la voie, libérez la voie. Libérez la voie, libérez la voie. Merci. Il est en train de faire des travaux de manière illégale. Donc nous lui demandons de céder la voie publique pour la bonne cause. Merci beaucoup. Il a empiété sur combien de mètres? Monsieur... 17 mètres. Il a empiété sur 17 ou 18 mètres. Et comment cela s'est passé? En ce moment, vous n'étiez pas là? Non, moi je n'étais pas là, mais il y a des anciens qui sont là, qui sont témoins. Moi j'ai déménagé il y a, on va dire, quelques temps. Voilà. Donc aujourd'hui... Quand M. Faye en fait empiété sur votre voie, le quartier était là, non? Depuis longtemps. C'est un quartier qui est là depuis longtemps, qui a tous les papiers légaux au niveau du plan de masse. Il y a eu des interpellations? Si, bien sûr. Nos prédécesseurs sont là, les doyens sont là. Ils ont tout fait. Ça y est en cours. Affaire banque préfet, ça y est en cours. On a déposé une plainte chez le préfet. Bonjour pour tout le monde. Je vous salue et je vous respecte. Aujourd'hui, on est là pour faire un combat vraiment qui nous appartient aujourd'hui. Et quel est ce combat? Aujourd'hui, on a habité dans ce secteur. Lorsqu'on habitait dans ce secteur, on a trouvé que ce quartier-là, c'était un poulailler. De un. Le premier habitant que j'ai trouvé ici, c'est Youssou Dramé et Dan. Je suis le troisième habitant. Mais lorsque je suis venu, je suis sénégalais comme tout le monde, et on connaît comment se passent les quartiers, et on connaît comment se passent les chemins des quartiers. Et vous me saisissez, je crois. Actuellement, on est dans un pays de droit et de loi. On est dans un pays de droit et de loi. Et on demande au président de la République, Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko, qui ont été, et c'est des inspecteurs des impôts et domaines du Sénégal, et qui connaissent aussi tout ce qui se passe dans le sol sénégalais, parce que c'est des inspecteurs des impôts et domaines. C'est eux qui coupent la terre. Donc on les demande que Babacar Faye nous rende notre route. Ouais. C'est ça qu'on demande. On ne demande rien du tout. On ne demande pas la bataille, on ne demande pas des chamailles. On est dans nos droits. C'est nos droits. On ne peut pas rester ici en tant que des Sénégalais. Les chrétiens viennent fermer ici, Babacar Faye ferme ici. Nous, on passe par où? En tant que les Sénégalais. Ce n'est pas raisonnable. On doit être les mêmes. Tous les Sénégalais au même pied d'égalité. C'est ça la vérité. Donc on n'a qu'à faire la justice vite fait et bien fait et tranquillement aussi. Je vous remercie. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ci turu jeunesse bu koñ bi di leen xamal nag combat bi nag fi mu toll nii jeexagul waaw duñ bàyyi dara mu sedd tant que amuñu suñu yoon ñu ngi wax nag Babacar Faye duñ la bàyyi dara ñun jeunesse bi ñun duñ la may dara bu yeboo nga xam ne nag yoon bi ñun ak yow ba jusqu'à la fin waaw loo ci bañul nag bañuñu ko si incha allahu rabi ñun jeunes yëpp nag pare nañ mobiliser wu loo ci bañul bañuñu ko si man nag maa wax li man jili jërëjëf. TP TV télé askan wi TP TV suñu moomeel